Billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa sukran li saykhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana barke borom Tuubaa mi dog suñ digganteeg jéng yi ak jahannama wa ahmadu ala babihi wa babina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu toog ak kilifa di Serigne Modou Camara moom Serigne Alaaji Baara tey ñu fekk si ko fii nga xam ne mooy Santhie Camara ñu war a seq ak moom waxtaan woo xam ne it xam ngeen ne mi ngi fii naal ay naal yu am solo liggéey bu am solo it yoo xam ne jot na sëkk ngir ñi nga xam ne lu baax képp leen ñor waaye ñi nga xam ne it tey féete nañ fii mu féete te war a jug taxaw temm ngir liggéeyal jullit yi waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jullit yi Serigne Modou Camara ñu toog ak moom nga war a seq ak moom waxtaan. xam naa dañ koy jox mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci biir waxtaan wi bisimilah sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax ci teewaay bi ngeen teew fi ak yéene bi ngeen am pour ñëw ci dëkk bi. di Santhie Camara 2009 ngir xam dëkk bi ni muy doxe di ko nemmee ko di xam ñi fi yeewoo moo leen tax a jóg suñu xool sedd na guy ci yéen kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax dëkk bi nag yàlla def na ne daa ñëw ci suñu loxo ci ndigal Serigne Alaaji Baara Mbacke Fallilu ndax bu doona ñun rek duñu doon dara duñu mën dara duñ def dara lu ñu def nag ci jëmmam ak ñaanam ak yéenam dañ koy jëfe ndax biñ ñëwee ci dëkk bi xaw naa yàgg ndax bi ñu ñëw fii
jamono Serigne Modou Bousso Dieng ci Serigne Modou laa nekkoon tamit lu yàgg demoon na ba jamono ma ne Serigne Modou dama bëgg identité Sénégal boole ma ak Soxna Awa ñu dem Dakar ñu boole ma ak Mamadou Lamine Loum boobu mooy ministre Abdou Diouf mu daal di defaral ma lépp identité ma am passeport di passeport bi génnee ma dem Saam yebal fekk fa Serigne Modou Bousso Dieng ma ne ko dama bëgg nga ñaanal ma tukki booba dem Italie moo xew mu ne ma mu téye sama passeport bi daal di ko teg ñi ma àndaloon yëpp mu ñaanal leen mu ne yow da ngay fanaan ba suba affaire bi xaw ma jaaxal ma ne léegi nag ñi ma indaale fii buñ demee du ma am lu ma yóbbu suba mu ne ma nga bu oto yi ñëwee oto caame yi bu ñëwee nga dugg ci waaye ngay fanaan ba suba ma ne ko baax na ma daal di fanaani man bi ma xëyee mu ne ma bi ma xëyee ma toog ba 10 heures ñëw fekke mu ubbi ma ñëw ne ñaanal ma dama bëgg a dem daal di téye passeport bi lu yàgg ne ma kamu ma ne ko Mbakke mu ne lan nga bëgg ñaari moo am li nga bëgg nga fekke ko fi mu nekk ak li nga bëgg fekk la fi nga nekk lan moo la gënal ma ne ko Mbakke dama bëgg lu ma bëgg rek mu fekk ma fi ma ne mu ne ma defal nañ la ko bul dem fenn loo soxla ci dëkk bi ci Touba dana la fi fekk bul dem fenn sama passeport bi keneen laa ko jox mu tukkee ko ñu dindi sama foto defal moom mu tukkee ko man maa ngi fii ba léegi bi mu fiy jógee xaw naa yàgg waaye moom defal na ma lu ne moom tamit ci cër bi ma war a am ci Serigne Touba waaw mën naa laa wax ne soxna bi ma njëkkee am fii moom moo ma ko jox te booba jébbalu ma ci yoonu murit te bu fekkonte ne maanaam day maye rek lu dul laabiram maanaam mënoon naa bañ a defee noonu te defee na ko noonu kon ku baax la dañ koy ñaanal moom tamit moom Serigne Modou Bousso Dieng Mbakke yàlla yokku leeram taasuñu ci barkeem bi mu fiy jógee yaa ñëw ci kër Soxna Maguette Thiong mu boolee ma ak Serigne Baara bi ñu demee foofu ci laa xamante ak moom ñu dem ba yàgg ma jébbalu ci Serigne Alaaji Baara at bi ma jébbaloo ci moom ci at boobu la tàmbulee di ma ganas ci déwén si la tàmbulee di ma ganas fii ci Alié booba fii àll la bi ma fi ñëwee Lamine Gueye laa fi fekk Serigne Lamine Gueye chef de village Alié moom laa fa fekk ak soxna Aji Xujja Jóob di soxnaam bi yàlla defee ma fekk leen foofu ñu yaatal ma lool ma dekk fa ak ñoom booba oto yi corniche la yem sareet yi di ñëw ba ci guy gi booba boo duggee ba ci guy gi tànk ngay def ba egg sama kër mais teewul ma ne fa booba Baxdaar la ñuy ute ndox ñu defu noonu ba yàlla def sëriñ bi dimbale ñu am foofu ndox am Alié courant nit ñi di gën a yokk ba dëkk bi fees ni tey mu tàmbulee di ma ganas le 16 août 2003 la ma Serigne Alaaji Baara tàmbulee di ma ganas at bu jot le 16 août bu ne day yëndu si sama kër ba le 16 août 2008 la ma seexal bi ma seexalee mu ne ko nag liggéey jot na ndax boo ñëwee ci dëkk doonu gan di dox ba yàlla defuñ defu la al seex danga war a liggéey ma ne ko léegi dama bëgg ma dem ci moom ñaan ko ne ko dama bëgg a dem ci ngeen sama mbokk pël yi ci seen tool yi
nga may ma ndigal ma natt ko lotissé ko jox nit ñi ñu dëkkee ko soo ko defee ma am samay dëkk bopp yoo xamante ne ñëpp koy xam ne lii man maa ko sababulu ci ndigalam ci la ma boole ak pël yi fi pël tund yi mu ne ma jox naa la ndigal nattal leen ko bi ma demee ba yàgg war koo tàmbule mu ne ma léegi ma dem ci moom ma ne ko damaa bëgg nga defaral ma kayit ndax kayit yi dafa gën mu ne ma nangul nañ la ci la ma defal kayit yi signé ko boole ma ak cadastre géomètre yi joxoon ndigal may na pël yi seen suuf si ci sama coobare boole na ma ak ñoom naa leen taxaw nattal leen ko ba lépp aw yoon man mu nekk ci sama loxo loolu moo indi ma am ay dëkkuwaay fii ci Touba ak fu may joxe dëkk bi nag mu ngi nekk ci village Manambelk quartier bi di tudd quartier Boulel Ngaari léegi nag yàlla def na ne dëkk pël yëpp ci Touba man maa ko yor mel ni Manambelka Mana Ilo Boulel Ngaari Kojole Ney Ngéedi boo deka ba bugul bugul de ba ñaxañu ba côté ngaabu fee ci pël yëpp daanaka maa ko liggéey lépp ci sama loxo la ne loolu nag du sama pexe du sama doole du sama mën-mën ñaan Alaaji Baara ak ndigalam moo ko waral ba yàlla def 2008 la natt yëpp pare ma ne ko léegi dama bëgg a tàmbalee nit ñi dëkk mu ne ma bisimilah boobu nekk na kalifa général bi may tàmbalee natt booba kalifa Serigne Fallou la mais bi may tàmbalee joxe booba kalifa général de Mouride la léegi ci 2009 bi ci laa tàmbalee joxe nit ñi nii may leen lii yëpp ñu dëkk laaju ñu kenn dara laaju ma kenn dara ko indi sa bagage ma jox la nga dëkk noonu laa def ba dëkk bi am léegi nag sànce yi yaatu na parce que am na sànce Camara 2009 am na sànce Camara 2013 am na sànce Camara 2018 am na sànce Camara 2019 am na 2020 am na 2021 am na sànce Camara ba 2022 ci ren am na fu ñuy joxe kon loolu ñaan Alaaji Baara la ak coobareem tey du sama man-man dëkk bii di Touba ak li ko wër tabax naa fi juróomi jàkk yoo xamante ne benn bu ne ci yooya àgg na ba ubbi nañ ko ñu ngi ci julli ba ñuy wax sànce Camara 2020 am na jàkk bu ñu tabax foofu moom tamit daanaka àgg na jumaa ji sànce Camara 2009 moom le 20 janvier 2021 lañ tegi xeer bi moom ak jàkka ji sànce Camara 2020 ñaar yooyu lañ tegandoo xeer bi Serigne Oumar Bousso Guédé xalif moo ñu tegaloon xeer bi ñaan ci ñaanal ñu te wax dëgg yàlla ñaan yi baax na ndax bi ñu ko tàmbalee ba léegi yàggul te yàlla mu ngi def saay suñu xëyee ñu ngi am li ci dem kon loolu ñaan kilifa yi moo ko waral bi ñu ko tàmbalee ñu ngi ko teg xeer bi le 20 janvier 2021 ñu nekk janvier février mars le 16 mars lañ tàmbalee di ko gas fondation bi ci lañ ko tàmbalee nii te boobaak léegi egsi wuñ ci janvier biñ tegoon xeer bi te liggéey bi mu ngi dox daanaka raase na fu mu toll nii kon nag loolu lañ am pas-pas ci dëkk bi fas nañ yéene lu ñu mën la ñu xam lu ñu am delloo ko njukkal Serigne Touba ndax lu ñu am lu ñu xam Serigne Touba lu ñu mën Serigne Touba su doonoon ñun rek duñ ci mun dara ndax bi ñu may indi ci dëkk bi ci coobare Serigne Modou Bousso Dieng maanaam ñaari mbuus laa yor yu bula yi jar ñaari fukk benn mbuusu bi
laa def yére yi. fan nga bàyyi ko woon boobu. Guinée Conakry laa bàyyi ko woon. ñu indi ma fi. benn mbuusu bi ma def ci yére yi benn mbuusu bi ma def ci téere yi te léegi su ma bëggoon ñibbi Guinée sama bagage yi mu ñu gaare woon 4 remorque mënu koo yóbbu kon Serigne Touba ceral na ma beral na ma ci barke Serigne Fallou. Serigne Fallou nag amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am ndax ñun wér nañu lii ñuy def nii ak lii ñuy mën di ko song ne di ko liggéey ba mu àgg doole def ko. mu mel ni sax pexe dox ko. mel man ni rek gis naa ci sax. courant bi nga xam ne xëcc nga ko ci biir dëkk bi. ak ndox mi tam nekk loo xam ne it. mbir la moo xam ne damay wax ne nit mën naa yor ay milliards te mënu ko. kon aaj ju faju ci la nekk loolu it bëggoon naa nga dugg si. ndox mi nga xam ne fexe nga ba mu dugg si ci biir sanc bi. ak courant bi nga xam ne it jaayante nga ba mu dugg ci biir dëkk bi. ndox bi tamit biñ fi ñëwee fekke nañ fii ay jàmbaar muy Serigne Djili moom Serigne Baara moom a boole woon ak moom ma fekke ko fi moom tamit mu doon ku laabiir ku yaatu ñu ànd ci liggéey bi ndox bi indi na fii anaka lu bari indi na ko fi mais bi loolu jàllee ba mu xesee yooyu dañ ko jëlee fii tas ko ci dëkk bi kenn li ñu jot a def fii li ñu ma jot a def fii ci ndox muy Daaru Xaddim ak Sànce Camara 2009 ak Kojole ak Nay Ngéedi ak Sànce Camara 2020 yëpp kenn joxuma dara yàlla ak yoonante bi Serigne Fallou Alaji Baara ci seen barke laa ko amee ci sama wërsëg laa ko amee ma fas yéene fépp fu ma yóbbu nit pour mu dekk danaa fexe ndox bi jege ko ba mu mën a rootu dugal këram loolu moo indi ndox bi tuyau ak li ci war ak fay plombier yëpp fii ba Sànce Camara 2009 2020 man maa ko def ngir bëgg ñu bañ a sonn ci rootaan bi courant bi tamit Senelec poto yi lañu ma jox bi ñu ma joxee poto yi la ca des lu demee ni ciment xeer lenge yi koy samp ak liggéey bi yëpp maa ko financé ndax su ma def woon loolu kon heure bi dëkk bi du am courant ndax nit ñi Senelec laabir na waaye suñu sañoon ñoom fépp fu ñuy def courant nit ñi dafay ne léegi nag moo tax man ma volontaire jël sama warsike ñu jox ma poto yi jël sama warsike def ci dëkk bi ba courant bi tàkk mënoon nañoo xam ba xam maam courant bi ci ay kii ñaata lañ ko àppoon ci li fi dem ci ay financement waaw ci financement courant bi xam naa ci wàllu courant bi mot 18 millions dem na ci wàllu courant bi Daaru Xaddim tamit ci gannaaw noonu yëpp maa fa def courant def naa foofu ci courant lu mat 3 kilomètres 500 def naa foofu ci ndox 2 kilomètres 800 moom moo dem foofu Sànce Camara 2020 foofu def naa 1 kilomètre 500 ci ay tuyau ndox lu mel ni bugul foofu tamit defal naa leen courant lu mat 1 kilomètre 100 am na gox boo xamante ne 500 mètres laa leen jafan maanaam mun naa la wax ne li war Touba daal pôle yi ma xam ne yëpp fenn fu ne def naa ci courant def ci ndox sànce yi nga xamante ne xam naa lañ te joxe naa leen yëpp tamit def naa ci courant def naa ci ndox kenn jàmbatu fa dara fii di Sànce Camara 2009 nag ci lañ nekk nii ci lañ def jumaa ji nii quartier bu leel ngaari maanaam mag yi fi nekk ñoom tamit yaatal nañ ma fi dalal na ndax boo jógee Guinée Conakry ñëw ci Sénégal ñëw ci dëkk yoo xamante ne
sañ nga fa def ay juma ay jàkka indi ay ndox def lépp borom dëkk yi moo la yaatal ñi nga fekk ñu cosaan yi moo la yaatal buñ la yaatalwul doo ko mën kon nag ñoom laay sant ndax yaatal nañu ma bu baax a baax ndeysaan ba léegi tamit dégg naa ci ñu ne sëñ Camara day fekk ay kii mu jënd ko ci xaalisam joxe ko ñu koy dëkk loolu tamit ci kër yi yooyu tamit li ko indi bi ma ñëwee ci dëkk bi am lu ñu ma jox ci natt bi ma joxe ko ba mu jeex amatuma fi tool amatuma fi suuf te nit ñi miin nañ ma pour ma di leen may ay kër mënatuma ko bàyyi damay def ku ñëw rek bëgg fu mu dekk su ma amul ma dem seeti kër waxaale ba juboo may jënd ko may ko mu dëkk noonu laay doxee te ba léegi loolu laa fas yéene def ku ñëw ci man bëgg fu mu dëkk tey indi bagaasam danaa mën a fexe jënd su ma amee may la su ma amul jënd may la nga def ndeysaan tabaarkalla noonu mooy affaire bi ndeysaan macha allah li ñu mënul nag may nit mu bañ a dëkk waaye ku ñu jox te muy dëkk boo ñëwee nga am macha allah ku denc nag duñu ko may waaye kuy dëkk ku ne boo yoree sa njabootu nga ñëw ñu jox la nga dëkk gis nañ tamit miir bi jàkkaarloog jumaa ji mu mel ni it am na loo fi naal muy bërëbu jàngukaay bi waaw loolu moomu tamit li ñuy tabax foofu mooy daaray alquran nga xam ne dëkk bi fu waaye doon dem di jàngee foofa lu muy soxla foofa dana ko fekk fii ci biir daara ji jàngalekat yi xarañ lañ bëgg a indi fii mu noppee ñuy jàngale fii nga xamante ne gox bi képp ku am fii njabootu bëgg a mu jënd bëgg a fu mu jàngee du ko jiggaan fen dañ koy jàng fii ba fu ñu bëgg a egge ñu egg fa waaw fondation bi ci côté benee foofu jànguxaay xam-xam lañu koy def bu àggee boobu dañ koy def ku bëgg a jàng rek muy mag buy xëy liggéey te bëgg a yokk àlluwal yu bëgg a xam ni muy jaamoo yàlla bu wàccee bu ñëwee foofu ngoon dana fekk foofu ay borom xam-xam ñu mun a yeetee ñu jàngale moom lañ programmé fii côté beenee fi nga xamante ne Birkiye fi mu nekkee ne foofu lañ bëgg a def poste de santé nga xamante ne dëkk bi comme ko guddi mun ngaa bañ a am taxi lay yóbbu wala dara muñ ko tabaxee ba mu egg nit ñi ku bëgg faju dem faju foofu ñu bañ ko jigaan fenn macha allah école bi tàmbule na moom mu ngi fale ci gannaaw ñu ngi jàng depuis daaw ba ren ñu ngi jàng foofu ku bëgg xalem jàng France tamit foofu ngay jànge président Macky Sall dimbale nañu ba indi na foofu ay jàngalekat te jàngalekat France yi moom moo koy fay maanaam képp koo xamante ne bëgg na sa doom jàng France soo demee foofu da ngay jàng France wala anglais wala arabe loo bëgg rek loolu wàcc nañu ci coobore président moom moo ci la nekk moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm macha allah moom kay xanaa kàddu yoo xam ne rek sëñ Camara bëggoon na koo jottali te xam naa jot ñu ko laaj bu ko defee ñu dugg ci sëñ Abdou Dieng mi nga xam ne moom it moom nga teg fii mu nekk fii chef de quartier bi moom it du ñàkk sa diggante ak yow ak seere yi nga xam ne mën na koo seere ci fii nga xam ne fi ngeen bokk nekk loolu danañ ci egge waaye ma lay wax tamit li nga xamante ne dama lay wax tamit li nga xamante ne moo ma boole woon ak Serigne Umar Bousso ndeysaan ak Serigne Umar Bousso maanaam ci jamono bu yàgg ma Serigne Alaaji Baara seexale le 16 août 2008 ma amee ñaari weer ci la ay 2 heures ci guddi wala ma Serigne Alaaji Baara woo foofu ci kër gi kër Serigne Fall ma xaw a jaaxale ndax da guddiwaay bi ma jogu dem bi ma ñëwee fekk foofu moom ak Serigne Umar Bousso ma duggee toogu nuyu leen ñoom ñaar maanaam Serigne Umar toogu mu toog mu daal di ree ne ma xanaa jaaxale nga guddi bi ma ne ko waaw mu ne ma kii laa lay boole mu daal di téye sama loxo téye loxo ndeyjoor Serigne Umar teg sama loxo mu ne jàppal bu baax Serigne Umar jàpp mu ne boole naa leen sama gannaaw kii yow rek yaa ko mën a sonal te bul ko sonal te booba kenn xalaatu woon suufu buso yi danaa fi faree di joxe bakk wala di maye ay bakk mu ne ma sama gannaaw
doy nga ma ci boole naa la ak Cheikh Camara mii ndeysaan yaa ma ci doy yow rek yaa ko mën a sonnal te bul ko sonnal ndeysaan bu mu jàkk bu mu jaaxale te bu mu am jafe-jafe ndeysaan lu mu bëgg ci yow na nga ko defal moo tax bi ñuy teg xeer bi fii le 20 janvier 2021 moom moo ñëw teg ci xeer yi ndeysaan te dëkk bii nii ngay gisi nii li tàmbulee Gédé ba Kellel Bousso la sant ndeysaan ku fi am ñoom ñoo la yaatal te moom xamoon na ne dana toog mooy toog kalifa fii mooy yor gox bi moom lay bokkandoo jamono fii moo tax mu jox ko kaddu yooyu moom tamit mu téye ku baax fu mu nekke dana ma fa fekke lu ma nekke mu nekk ci lu ma bëgg defal na ma ko ndeysaan ndax dem na ba am na bis bi ñu dajee fii bi mu waxtaanee ba pare dafa taxaw dama ko ne bi mu waxtaanee ba pare ma fàttali ko loolu damaa wax ne keroo la ma jox kaamil dal la kaala ak sajaad ak satal la moom Serigne Omar Bousso Guédé mu ne ma nag foo yem ci man de laa neex ndeysaan macha allah moom indil na ma jàmm fii ndeysaan macha allah bi ma nekkee fii ak Serigne Djili tamit ba Serigne Djili ba dëkk bi courant am ndoo ko am lépp am ci la Serigne waa kër Serigne Aliou mooy Serigne Mandiol ak Serigne Monar ci lañ gën a xam ñoom tamit ñoo feete woon fii seen waajur ñoo feete woon fii ñoo moom fii ñoo ko moom ma jàppante ak ñoom tamit ñuy ànd ci dëkk bi ñu faree ci côté soow bi ma faree fee ci côté penku bi te ñoom tamit ñaawaluñu dara yàquñu dara ndax fu ma leen fekk jàmm ak salaam la ñuy waxtaane ñu fonk ma loolu ñoom tamit ma bëgg leen ñu bëgg ma lool ñoom la ñuy àndee fii man ak ñoom yàlla def na ne ñu fiy bàyyi Serigne Djili Parkin ak Serigne Moustapha ak Serigne Cheikhouna Gabon ñun ñoo fiy nekk ñoom la ñuy yebal fii waaye amuñu fii benn jafe-jafe jàmm rek la ñuy sekk ñu gisee nañuy ànd bu rafet ñuy àndat yàlla rek ak Serigne Touba tax ndax lu waay am fii ci Touba na sant Serigne Touba ndax moo soo ci dëkk bi fekkewul lu neexali waaye moo soo ci dëkk bi ñun nag dañuy sant Serigne Touba sant Serigne Fallou sant Serigne Modou Bousso Dieng sant Alhaji Baara fu ñu tolloo guddi ak bëccëg suba ak ngoon ndax boo ñëwee ci dëkk doonu gan jógee lu mel ni Guinée Conakry nga am fii suuf di ko mayee di tabax ay jàkk di tabax ay juma di indi ndox di jox nit ñi di defu ay courant di xëccal nit ñi loolu du doole kenn du pexe kenn yàlla yoonante bi Serigne Touba Serigne Fallou Serigne Modou Bousso Dieng Alhaji Baara Mbacké Fallil ñoom lay sante ndax ñoom Serigne Touba yaatu na mais nag kenn ku ne fi nga weeru foofu ngay jàpp te wéral ko man nag wax dëgg yàlla dama leen di sant bu baax a baax a baax man jàpp naa ne man rek maa war a sant Serigne Touba taalibi Serigne Touba yëpp jàpp naa ne maa gën a suufe maa gën a nekke dong képp kuy dong Serigne Touba may sa taalibi may sa dong may sa xale te képp kuy taalibi Serigne Touba tamit jàpp naa ne yaa ma yëlif te loolu moo am tamit mënuma dara awma dara lu ma mën li ma xam li ma am li ma def ñoom rek la kon nag ñoom ñi fi bàyyeekoo li leen yóbbu du fi bàyyi kenn moo tax fas nañ yéene lu ñu am ci dëkk bi delloo ko Serigne Touba alhamdulilah ndax fu mu toll nii boo gisee lii nii fondation bi ci gannaaw moom mooy kër gi waaye nag li jàkka yi ak jumaa yi ñu naal moom la ñu bëgg a liggéey ba mu egg ñu soog a delloo ci loolu waaye bëgg nañ nag ñi fi nekk lu ñu bëgg rek ñu fexeel leen ba ñu am ko fii xëccoo ñu dara ci ay yëfi jaamu lañ nekk mais nag buñ ci amee moomeel am ci dogal tamit ci lañ tàmbalee di doxal te fasuñu yéenee réeroo fii ak benn kilifa fasuñu yéenee juyoo fii ak benn kilifa fasuñu yéenee tooñu fii benn kilifa ñëpp samay sëriñ lañ ñëpp samay sëriñ lañ kilifa yëpp samay sëriñ lañ samay baay lañ ñi ma feetee mag samay mag lañ man maguma kenn nag maay rakka ñëpp maay taalibe yëpp maay dongo lépp loolu laa la dolli ci waxtaane bi nga xam dëkk bi nu mu sose macha allah lépp Alhaji Baara ci biir mbooloo bi man xaw ma nu yàlla def ba mu tànn ma ci biir mbooloo bi keroog dafa ne woo leen ma ngóor sa tudd Dieng te mbooloo bi maa ci gën a xeebu te maa ci gën a tuuti mu woo ma ñëw mun ma sëñ bi yow yaa sant Dieng ma ne ko waaw mun ma jëlal kër gi waaw léegi bi ma mayee kër gi ba mu woon ma gannaaw
am na benn góor gu tudd kii bi jege woon ak sama kër gi noonu ñoo jàkkaarloo woon léegi mu ne ma sëñ bi waaw mu ne ma kër gii de man mii nga xam ne kilifa laa maa ko njëkk a ñaan sëñ bi léegi sëñ bi bañ ma ko jox ndax nee na ma kër gi kilifa la koy jox waaw mu ne ma ndax yàlla nga doon kilifa gi ma ne ko wax ji nga ma wax de Baye Mbeng la tudd man ko wax ji nga ma wax Baye de wax dëgg yàlla dana tax danaa téye kër gi booba nag Baye Mbeng moo fi ne ak Baye Touré ak Ahmed Sène waaw ñun ñoo fi njëkk léegi bi ñu fi ñëwee ma am ñetti fan délai bi ñetti fan la man ci bis bi ma joxee avant mu woon gannaaw ci laa commencé man defar sama kër ndax dama dégg ndigal léegi bi mu defee loolu noonu ba ci suba gi ma ñëwaat defaraat kër gi ba ci gannaaw suba gi mu ñëw fekk ma fa mënu ma jeng waaw man de ma sañoon nga indi fi sa njaboot boo fu indiwul dama jël kër gi ci guddi gi laa rañaan dem jëli sama bagage ñëw dëkk ci kër gi di ànd ak moom guddi ak bëccëg dëgg ndigalam lool léegi saa yi nga xam te ne ñëw na di jox nit dana jaar sama kër nuyu ma mu jàll bu ma nuyee ma topp oto bi ci gannaawam di daw ba fu muy joxe ma fekke joxe bi ba si yàgg léegi nag képp ku muy joxe rek daf may woo téléphone mënu ma diw mi ngi ñëw su ñëwee boole naa nag moom nga jox ko kër sàngam bu ko defee ma jox ko loolu moo ñu boole àdduna di dox ba si yàgg sama sëriñ bi ma sëkku jébal mu ñëw sama kër léegi mu ne ma léegi damaa dégg ne da nga fi ànd ak nit ngi ànd ak moom ci wàllu suuf si ma ne ko waaw mu ne ma léegi nañ ànd dem ci fu mu taal otoom ñu dem këram moom mi Sëñ Moodu bi ñëwee ci këram ñu toog ci salle bi mu entré mu ci biir néeg bi maak moom ak mara bi mu yëkkati sama loxo teg ko ci loxo Sëñ Moodu Camara mun ko bu ëllëgee kii dama la koy laaj bis na ko tey te kooku ab man xaadir laa woon moom mi murit la boobaa jour boobu laa dugg ci yoonu murit ba bis na ko tey léegi ci moom laa yaakaar yaa ngi dégg moom laa yaakaar man ak samay doom ak samay waa kër yëpp boobu ba léegi yàlla def na ne avancement bi may ñëw ci moom mara bi sax wax na ko mun ko kii bi muy ñëw ci yow munul dara te léegi fekk naa këram yëpp mu defar ko bi may ñëw ci moom boobu mënu ma woon dara lépp lu nekk sama kër ak li ma mun tey yàlla ak moom mii moo tax maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax te mboolem sancaan yi fi nekk maanaam bi mu ñu njëkkoo jox penc bi ñu nekk ñu dem def fa jàkka mu ñëw mu ne ma jeng fii ngeen def jàkka de ay kër la te ma sañoon dama leen di wutal penc muy feeñu ne ma ne ko léegi waa koñ ba di nee nañ dañoo bëgg penc boo xam ne dañ ciy julle mu dem jox ñu 4 kër moom lañ def jàkka jee tey te jàkka ji moom moo ko tabax léegi bi ma defee foofu 2 mois 2 jours dama tëdd ba gudd rek dégg camion bi di ñëw ay tiwo mu ñëw sotti ko sama kër mu ne ba ngeen xëyee jàng suba ku yor palaat ku yor lu mun a gas ngeen gas tiwo bi indi ndox mi 3,800,000 la ci ñàkk robinet bi mu ñëwee samp ko koñ bu ne mu samp robinet bi mu ñëwee samp robinet bi sama buntu kër yàlla xam na ko daa am ñu ñëw buddee robinet bi ñu ne jàng du gën a tuuti ci koñ bi ba pare ñu ñëw buntu këram dafi def robinet léegi nag moom mu woo leen téléphone mu ne la man maay deflu buntu kër jàng man maa fi def robinet ndax daf maa dëggal ci liggéey bi ma koy liggéeyal ci jamono jooju noonu kilifa yi artistique ñëpp ñi mooy woo kenn ku ne mu mooy woo te loolu yëpp ci yàlla ak moom la waaw yàlla defal na ma ci avancement boo xam te ne bii maak yàlla dong ko xam bi ma tegee ci koñ bi mosuma yàqal foofu nit dara waaw liggéey bi yëpp maa ngi ko teg ci yoon non baax na ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm bu baax a baax ñoo ngi koy sant moom Sëñ Moodu Camara bu baax a baax sànc yi dañ doon ànd sax mu jox nit amul lu mu añee wala lu mu reere mu yëkkati ci poosam jox ko waaw mu ne ko léegi sa dépasse 2 fan ndax nga mën a toog loolu xam nga nitu yàlla moo koy def te li muy def nii boo ko réewu ko te boo ko gisee muy def da ngay naan kii waaw waaw jërëjëf li ngay wax ni moom mat naa ci seere ndax bi ñu xamanteeg léegi yàggut waaye pas-pas bi ma gis ma koy dundeek taalibe yi moo tax tey sax man maa sàkk woon sax lii ngir ñëw fi waaye lii man maa ko sàkku ngir ñun ñu ñëw fi ngir jël lii
ndax lu baax bu ko nit di def dañ ko war a wane ngir ka nga xam ne toog na ci roqam moom it war a mu xaw a niroog moom it dana jug ngir war a mën a def loolu kon bu ko defee xam naa li ñuy dese ci ay minutes sax bëriwut da xam da ñuy leeralal jumaa ji rek liggéey bi nan ngeen fi nekkee bu ko defee ñu mën a daal di wàcce kàddu yi. ñoo ngi santaat yàlla julli si yonentam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ku baax kii ñu suñu borom booleel boole ko jaam ñi ñëpp nag laay wax képp yor ruur rek ci nga bokk muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa ku am jàmm tey moo la ko may. nee naa nag képp kuy bañ ku la wax dara waaye boo nga bul juddu wala boo juddee daal di dellu ndegam ñu baax ñoo ñi nga xam ne ñoo suñu borom wàccee teg leen si suuf di leen jubbantiloo jaam ñi ñoom ñoo demoon bañ leen di teg ay safaan yoo xam nag su noonu ñu muñ ko kon képp kuy dox te bëgg aw yoon wu baax bul gestu ginnaaw mooy jëmmam ji ak ñeneen ñu mel ne moom miir man ànd yàgg na lu tay de ay at yu bëree bëri li muy wax daanaka waaw xanaa gone yi lu bëri fekk naa këram gi ko Alaaji Baara seexale maa ko liggéey ngee mu dëkki ne tey maa ko liggéey amoon nañ fi ab diir boo xam ne nga jënd yoo gisee mais yàqu dara lii ba mu koy naal ay ati at heure bu nu dajee nuyoo mu fàttali ma ko ni ma jumaa ji ma bëgg a defar de heure bu moo koy def ñu soo su borom yaa koy liggéey lépp lu waay di wax nag bu nekkee ci xol ba su borom da koy dëggal mooy lu wér lépp nag lu waay di def lu nga ñaanal ko wacc nga ko ndax li olof di wax rek bërigo si mbartal puus mu dem la te kii Sëriñ Tuubaa moom moo ko tànn wàccee ko si dëkk bi ngir mu dimbali jaam ñi man de du ma lu loolu lu may jaaxle daw ne naa dem fa moom mu fajal ma ko wala nangam damay wax te yàlla rek a tax lu waay di wax danga ko waxaat lii nag yombut jumaa ji ban ko tàmbalee comme li mu wax rek yàggut ban tegee xeer wi ak guñ ci weer wa dara ñuru ko nag lu moom mënoon naa bàyyi dem si kër gi liggéey ko fondation ba nga nañu gas ku mel ne fa bàyyi li ko ñor mooy néegu yàlla bii la ne nañ ko taxawal ba pare ñu ànd ci man de ku xeebu laa xaw ma lu bari nag waaye nag doy naa ko mu yëkkati liggéey bi teg ko sama loxo ma tracé fondation bi ànd ca tegu xeer wa sax laay wax ñaari xeer yëpp ban koy teg maa ngi jaxas ciment ba yor tural bi ànd ak ñoom kilifa gi ñaan ñu teg bañu dee ba jublu ci avant ñuy koor liggéey nañ fondation mu dee ñu sëkk ko ñu màggal ñu naaju ba fi mu yegg nii lii nekkul lu ndaw loolu li mooy ci kàllaama pular ndax sama mbokk aali pular yi musidɓe ɓe anndanɗaa hoore ɓaa ko musidɓe am jeeyaaɓe Guinée Conakry minen hodduno toon ko minen wonduno toon Allah addiri men Sénégal ga kadi min woni ɗo Allah waɗaami cheikh kamɓe fof ɓe woni ɓaawo an ɓe jokkinmi kamɓe fof ka binde juma ɗo mi okkiɓe ɗo galleji mi jonniɓe ɗo galleji kaɓe hoɗa iɓe fewnude galleji ɗin iɓe wakkili moƴƴa sabu kamɓe kadi ɓe ittali junngo maɓɓe e golle wonaɗe golleɗe ɗo ɗen kala ko ɓe heeɓi ɓe hawtidiri ɓe adday ɗo ɓe wiya waɗane en ka juma ga wimɓe nen juma on wona juma an ko juma Allah kala ko goɗɗo waɗi yo andu ko Allah o waɗin ko Allah yoɓata ko Allah woni jogiiɗo joddi ndi lannata te kala ƴettuɗo arsike mum jonni goɗɗo wi waɗanan e juma a yettay Allah yettama sabu Allah yoɓiday on fof kamɓe kadi mi yettiɓe ɓe fof daayira Fuuta Jallo wonɓe Touba ɗo e wonɓe Sénégal ɗo e ko feƴƴi Sénégal fof hande miɗo duwaniɓe miɗo weltaniɓe miɗo jarniɓe mi tori Allah e annabijo meɗen Muhammadou nawraɓe yeeso junna balɗe moƴƴina battane sabu diwal Fuuta Jallo ngal koɓe jambarɓe moƴƴa koɓe wonduɓe moƴƴa nder e ka yaas meɗen wondi e jokkere en ɗam meɗen wondi ka jamaji meɗen wondi ka jumaji meɗen wondi ka fof hay hunde komin famodira ala woni mawɓe woni mokobaɓe si a inni oɗo acci oɗo goɗɗo innami innaka kono diwal Fuuta Jallo fop diwal Lagine fop hino dari e fi juma on yimɓeɗen wondi ɗo ko lappoy ko ɗum taki wimɓe noon yoɓe aruɓe wona binde en kamɓe fof mi jonni ɓe ka sengo juma ɗo ka sengo ñaamo pour yoɓe hoɗu min hodda ɗo janggo ɓe guura men mawnida ɗo janɗida ɗo mawnida ɗo nawyida ɗo wonda e jokkere en ɗan ko ɗum woni ko winomi mi ɓeyday hakkude
Fuuta Jallo ɗum woni nder lagine minen ko ton woni cosani amen komin fulɓe kono noon Allah addi men ɗo ha okkilan ɗo alcheikh mi ko ɗum waɗi Fuuta Jallo fof Guinée Conakry kala arɗo ɗo Guinée Gambia Guinée Bissau Burkinabe Côte d'Ivoire Mali ha Benin Cotonou Congo Guinée Équatoriale kala arɗo ɗo faala galle mi jonnaymo kaw hoɗa rawatina noon yimɓe Sénégal ɓe ɓen ɗon kay mi etti e sikke sabu ɓen simi wawi goɗɗum ko Serigne Alaji Bara Mbacké Fallil kala taalibe Serigne Touba arɗo ɗo heɓay kaw hoɗa si tawi ko hoɗowo ko marowo tum woni mi jonnata kamɓe kadi mi jonniɓe hiɓe fewnude ɓe aray miɗo yettiɓe fulɓe Fuuta ɓen miɗo jarniɓe miɗo duwaniɓe miɗo weltaniɓe miɗo tori mawɓe Fuuta Jallo ɓe mawɓe lagine ɓen duwanolan Allah junna balɗe am moƴƴina battane okkami cellal e balɗe e sellirede anniyeji ko annimi ɗo kon e o juma ɗum ligge ha hanto fof min tawe juulede nden ko ɗum winomi mi haala e ɗengal Pular assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok kon mbokk yi li lañ leen jëlaloon tey fii nga xam ne mooy ci Santhie Camara yi dégg ngeen kaddu yi Serigne Modou Camara muy kaddu yoo xam ne wax dëgg yàlla lépp njariñ la waaye kaddu yi Serigne Abdou Dieng Serigne Murtada macha allah ci seere yu am solo yi mu mel ni comme ni nga ko waxee rek jot na sëkk nit ñi xippi seen bët te liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi damay wax ne jumaa ji kat donte moom moo ko sumb de waaye jullit bu nekk waroon na tey mu ñëw ne ko si sëñ Camara suuf seekan maa ko barkeeloo ndax néegub yàlla la ñu wax de ni waxuñu néegub sëñ Modou Camara kon néegub yàlla yaakaar nag képp ku yàlla ñor nag ca nga bokk donte nag moom mi ko sumb am na yaqin gi ak bu wér ne Sëñ Tuubaa dana ko dimbale ngir mu yàggale ko kon na murid yi bàyyiwaat xel jullit yi seen moroomi jullit yi def ni Serigne Modou Camara mi ñoo ngi siyaare ñëpp nag di ñaan kaddu yi Serigne bi gërëm ko di siyaare bu baax Serigne Malick mi nga xam ne moom lañ àndaloon ci caméra bi ci liggéey bu am solo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah kon xam naa dañ jox sëñ bi mu ñaan bu defee ñu yëkkati